ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala moom mi yor yërmande ak yiw yal na ko dot ci seydina muhammad yal nañu yàlla dimbali ba ñu tegu ci siraatal mustaqim yàlla bu ñu réere mukk njàngalee seydina muhammad mbokk julli di li dal sunu pénc walla li dal adduna bi yépp waaye kenn ku nekk na béy ci réew tànkam balaa ñuy wax adduna bi ñu wax suñu réew ñi li ñu dal nag li tubaab di wax l'heure est grave loolu lu jot la lu wér la kenn ku nekk war na xoolaataat boppam xoolaat xelam xoolaat xolam xool ay jëfinam xool ay yéeneem moom mooy kan moom ndax jullit la bi lislaam santaane moom la walla jullikat la jullit ak jullikat dafa am différence bu ñu waxee ne l'heure est grave mooy catastrophe dafa xew jullit du bañ mbokk jullitam jullit du soxore mbokk jullitam jullit du yéene safaan mbokk jullitam jullit du xeex mbokk jullitam jullit du sosal mbokk jullitam jullit du seedeel safaan mbokk jullitam jullit du tooñ mbokk jullitam yii ma wax nag kenn ku nekk na xool fan la ci tollu moom su fekkee suñu penc yépp loolu rek moo ci nekk rawatina télé yi ak rajo yi ak débat yi ak grand place yi kenn du wax masala njàpp kenn du wax masala julli kenn du wax masala miraas kenn du fàttaliku dee te chaque jour yaa ngi rob nit nga war a bàyyi xel ndax maa ciy topp wala du man waaye fàtte nga sa bopp ngay joxoñ nit ñi te moo ne li ngay joxoñe lu ëpp ci ñoom mu ngi ci yow nañu dellu ginnaaw askanu Sénégal dañoo tawat te feebaru xol lañu am mooy en kenn du ko cultiver réew mi nag dañuy suuxat mbañeel ak ndooneel te loolu fu mu ñu jëmee ci catastrophe bu rëy la jëme dem na ba dugg ci biir diin l'islam nga gis ay boroom xam-xam yuy werante ba ci waxante lu ñaaw ci benn masala jaru ko man nii laa ko déggee nii nga ko déggee bismillahi ku nekk na jëf li mu gëm ba yóbbal xiyaam yàlla atte la waaye déedéet sa moroom moo lay atte yow nee la yow yéeféer nga te teg ko ci benn balance bu dëggu ci bakkan la ko teg ak coobare boppam def nit yéeféer moo gën a jafe ak def nit jullit li may wax yéen ndaw ñu am portable xam nañ li may wax ay boroom xam-xam lañ leen tuddee ñii naan ñun ahlu sunna wal jamaa lañ bokk ñii ne ñun ay murid lañu ñii ne ñun ay tijaan lañu ñii ne ñun ay laayeen lañu ñii ne ñun ay xaadir lañu ñuy werante ci wàllu diine su fekkoon werante bi yonent bi jàngale woon la boobu raxma la waaye bii werante du raxma werante en la ak mbañeel yàlla nañ ci yàlla musal nañu moytu yu mel noonu rawatina classe politique bi waxoon naa fi 2021 politiciens yi dugub lañu bu ñu soq moo fi nekk ak bu ñu soqagul dugub nag mën na nekk cere waaye mën na nekk fonde mën na nekk ceek bi nañ ci bàyyi xel de kenn kese la waxam wóor muy seydina muhammad nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawlin la minhu wala naami kooku mooy seydina muhammad du wax kenn mukk lu mu wax dëgg la lu mu narta def du ko wax waaye lu mu wax daf koy def kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam ku dul moom jarta porté sa biir xol sa xol yàlla doy na ci sëkk ak barke rasulillahi na la jaral sa bakkan alquran na la jaral sa dund sa alal na ko miskin yi yëg waaye débat politique mooy yàq suñu réew bi ñépp
fal nañ leen nañ leen bàyyi li ñu waxoon bu ñu ko defulee élection mu ngi ñëw carte moo leen faloon carte moo leen war a folli jarul coow bu bëri waaye chaque jour jiw léegi sax léegi amul fen waaye yow tamit mi yore wuur bàyyil xel ni li nga yor ci ay loxo la jóge day jóge say loxo dem ci yeneeni loxo kon def ci lu wóor te looy def sédd ci yàlla mi la tiim looy def sédd ci yàlla mi la tiim justice nag ñun suñu justice mooy alquran justice bu dul alquran ay faay kese la alquran mooy justice bu wóor fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum du ngeen gëm mukk yàlla fekk atte wowu leen atte bu yàlla wàcc ci suuf man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kaafiruun yàlla nee na ku atte wowul sama atte yéeféer nga man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul zalimuun ku atte wowul atte yàlla nee na tooñkat nga diine mooy joxe équité diine mooy joxete kenn ku nekk sa xàq bi nga war a am l'islam rek moo am boobu justice bu dul l'islam justice su nit la bi ñuy rendre au nom du peuple ak bu ñuy rendre au nom de Dieu xam nga du benn yàlla jógewu fi moo fi nekk démb moo fi nekk tey kon ñi bàyyi xel te ñun chaque jour chaque matin yàlla mu ngi ñu woon boppam am na ñu fi nekkoon 2022 yore ay décret tey yorewuñu dara ñoo ngi leen di traîner ci kër yi ñoo ngi leen di traîner ay pôle judiciaire ñuy jaabante bu dégg bëccëg ana milliards yi kon xaalis amul njëriñ ñu yorul woon dara démb ñoo yor tey dara noonu waat lañ koy ñàkkee ëllëg ñu yoroon démb ñàkk nañu tey ñu yorul woon dara yor nañu tey dañ koy ñàkkaat ëllëg ci ay loxo la jëm kon na sell te rafet te tegu ci yoon ñu bàyyi xel nit du soxor nit du iñaan nit du yéene mbokkam safaan waaye seetlu nañ suñu askan dañ fiy cultiver haine loolu la ñuy dund kenn ku nekk am nga loo logal sa moromu jullit benn coxorte boo xamante ni maara day imsi te Seydina Muhammad nee na képp ku fanaanoo mer nga mere sa mbokk jullit nga fanaanoo ko far yàlla moom la ca safara nga jëm direct lu ko jar bëri na ko bañ nit defu la dara journal moo fa jaar rek nga bañ ko ku la wax journal bi wax na dëgg in jaakum fasiqun bi nabayn fatabayyanu information bu ñu la ko andilee xool ko waaye yow loolu nga bëgg a dégg diw dafa bon loolu nga doon dégg loolu nga bëggoon dégg moo tax nga capté loolu waroo dégg loolu waroo gëm loolu jullit day weddil mbokk jullitam daf koy suturaal daf koy yërëm daf koy jàppale al muminu hayyinun layyin jullit dafa war a ñeewant dafa war a nooy xol lool bëri yërmande waaye foo xamante ni bu ñu newee diw jàpp nañ ko ñuy zibile bu ñu newee diw deena ñu ne waa xamoon nañ ko kii moom waroon na dee bu yàgg xam nga li may wax loolu moo xew te loolu feebar la ñoo ngi koy foowee nag suñuy doom yu am 4 ans 8 ans di ko màggale bu ñu màggee ay cancer la ñuy doon kuy foowee paaka say kanamu doom sa doom bu màggee yor jaasi ku bañ sa doom di fecc bu lëmbal waaye fu ñu la fekk yaa ngi njoros yaa ngi lëmbal say doom bu ñu màggee nekk ay fecckat nañ leen jàngal lislaam dund loo leen xaqiqatul muhammadiya nit du soxor am na ñu nekk fi jumaa ji ñu mel ni man du ñu tuddante ak seen frère te dara waralu ko lu dul miiraasu kër wala alal bu nit war a donn am ñoo xam ne dégg naa ci la ñu sukkandiku bàyyi nit ba ila yawmil qiyaamati dafa jar a bàyyi da nga xam ku lay suul da nga xam ku lay sang da nga xam ku lay ñaanal nañu dellu si nañuy jéggalante suñu biir yërëmante am ñeewante suñu biir sénégalais bi na gëm ni fépp fu sénégalais nekk mbokkam la ba ñu juddoo liñ ci fekk mooy ay kal séeréer bi di tooñ tukulóor bi di tooñ wolof bi naar bi di tooñ bambara bi léegi loolu amatul kenn ku nekk chez moi rek sama këru bopp ràpp tëj wut ab gardien ak xaj teg fa
sa baay du dugg sa yaay du dugg sa mbokk dugg nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay ku la bëgg a seet si il faut wut audience boo deewee doo am audience dañ la génne ci biti teg na ci morgue bi ku la bëgg a gis la ku la bëggul gis la préparé loolu nit mënta ëpp nit mënta ëpp nit bu doon nit day ëpp nit rasulillahi ëpp nit waaye nit la bu yàlla teral kon nañ ci bàyyi xel mu wax ni nag yow mi déglu na nga bàyyi xel sa borom mu ngi lay déglu te mu ngi lay gis sa borom mu ngi lay dégg mu ngi lay gis samiun la basirun la moom yàlla waaye xabiirun la li nga nar a def te defagoo ko yàlla xam na ko bu yàgg li nga nar a wax te waxagoo ko yàlla xam na ko bu yàgg kon yow may déglu bàyyil xel ci loolu sa borom mu ngi lay gis ak bëtam dara ump ko mu ngi lay dégg yow miy wax ci rajo yow miy bind presse écrite sa borom mu ngi lay gis te loo fi bind ci deru gor yóbbal xiyam di nga ko la yow am na est-ce que alal jar na ko est-ce que parloo parti jar na ko est-ce que leader politique jar na ko fii ku xew-xew yi Senghor xewoon na fi xew yi ne bu yàgg Abdou Diouf léegi màgget na Abdoulaye Wade jeexal na Macky Sall jeexal na tey kan la Diomaye dafay jeexal taw an wa karhan ñu gudd fan ak ñu gàtt fan day jeexal fii ma taxaw am nañu fi doon taxaw Thierno Abdoul Sall Ahmed Tidiane Sall Thierno Abou Dia Ndiassa Mbaye Basirou Wane Fawuru Dia anañu kulluhum maatu yàlla nañu yàlla doole dimbali yàlla nañu yàlla doole dimbali yàlla nañu yàlla jàppale yàlla na yàlla sàmm réew yàlla na yàlla barkeel xeetu Seydina Muhammad